asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi amaat mbégte lool dikkaat ak yéen ci xibaaru météo yi démb kat am nañu ay taw fépp ay taw yu ceebo sax ci diggante Diourbel Bambey Thiès Tivaouane ay gox-goxaan yoo xam ne am nañ fa ay taw yoo xam ni daanaka sama mbokki béykat mën ñoo dem jublu ci baalu nji mi parce que li ci des ci diggante Thiès ak Ndakaaru foofu rek moo am ay taw yu xaw a yem mais li ci des yëpp taw yi daanaka dajal nañ ci réew mi yëpp loolu nag li ñuy séntu maanaam tey ji jëm ci ëllëg asamaan su naaj lañuy am daanaka niir yi na wàññeeku bu baax loolu nag dina tax ba tey taw yi nga xam ne dañ koy séntu daanaka ci bët Saloum lañ koy am diggante Casamance bi région de Sédhiou Ziguinchor ba tuuti côté Oussouye ci département Oussouye ñu xool nag nataal niir yi ci Afrique sowu jant lu muy demee ay niir am nañ ko ci territoire sénégalais bi mais ay niir yu yem la ñu am guusaay bi daanaka ba tey tax mi ngi fi ba tey mais niir yoo xam ne takku na mën naa indi ay taw gisuñu ko ci réew mi tey ji ci guddi jëm ci ëllëg lu muy koy mooy rek diggante bët Saloum réew mi tuuti côté Ziguinchor Oussouye ak Cap Skirring foofu am nañ fa ay niir yu ndaw yoo xam ni te doxantu dugg ci géej gi tuuti tey ji ci guddi jëm ci ëllëg ñu xool tàngooru guddi yi nu muy demee tàngooru guddi yi fi muy gën a fese mooy Podor mu am ñaar fukki degré ak juróom-ñaar Dakar na am ñaar fukki degré juróom ñaar fukki degré juróom ñaar fukki degré ñeent dañu am ci gox-goxaan yu bëri ci digg réew mi côté Casamance nag ñaar fukki degré juróom la ñu am ci région yëpp Ziguinchor Sédhiou ba Kolda ñaar fukki degré juróom tam nañ ko am fële ca Ndar ñaar fukki degré juróom ak ñaar fukki degré ñeent ñu am ko Tambacounda ak asamaan soo xam dina niis naam mais duñ fa am ay taw ak niis yoo xam ne niir yoo xam ne na takku ci guddi gi dañ ko am diggante Sédhiou Ziguinchor ba côté Kolda ak asamaan soo xam dina leer par yenn saa ñu gis niir yi par yenn saa itam weer feeñ ci guddi gi loolu rek nañ ko am ci côté soowu réew mi tamit asamaan soo xam dina leer noonu tekk takkaral la ñu am ci guddi gi yëpp tey jii ci guddi jëm ci ëllëg ñu xool nag samedi bi nu muy demee bëccëgu samedi ci wàllu tàngoor wi dina gën a fes fu mel ni Podor na am fanweer degré ak juróom-ñeent Dakar am fanweer degré ñaar ñu am ko diggante Mbour ak Thiès fanweer degré ñu am ko Ziguinchor ak Sédhiou fanweer degré ñaar ak ay taw yu xaw a yem ñu am ko foofu Kédougou tamit ak asamaan su niis la ñuy am ak fanweer degré ak benn fanweer degré ak ñeent ñu am ko Kolda asamaan su niis niir itam nañ ko am diggante Kaffrine ak Tambacounda ay niir yu takku tam ñu am ko diggante Bakel asamaan su leer nañ ak ay jant bu fenk diggante Matam Linguère jàpp Diourbel Louga ba côté Thiès ak Ndakaaru asamaan si dina leer bu baax nañu am naaj bu fes ci bëccëgu samedi bi tàngoor boo xam ne dina dem ci ñaar fanweer degré ñaar fële fanweer degré juróom-ñett ñu am ko Podor donc mbokk yi bu ñu ko tënkee loolu la ñu amoon ci wàllu taw bi tekkaaral nañ ko am ci digg réew mi ak penku réew mi ak gox-goxaan yu bëri ak ay taw yu xaw a yem ci bët Saloum bi ñu xool nag situation taw bi fu mu demee bu ñu demee ba ci fukki fan ak juróom-ñett ci weeru juillet ñu xool taw bi nu mu toll ci Sénégal ci daynu millimètre wala xoolee ay carte bi na am ñetti couleur bu verte bi moom mooy taw yoo xam ne taw yu jéggi day am nañ ko ci Sénégal couleur bu weex bi mooy taw bu xaw a yemamaay bu dee couleur bu chocolat bi taw yoo xam ne xaw naa néewal boo leen xoolee carte bi nag lu ci ëpp du verte la donc taw yi xaw naa am taw yu takku taw yu jéggi dayo surtout taw yoo xam ne yu fort la daanaka juróom-ñaar fukki millimètres ak lu tegal am nañ ci diggante Cap Skirring ak Ziguinchor côté Ferlo bi tamit foofu taw yu fan yi am na taw yu takku ak côté Kaolack jàpp Nioro diggante Thiès Mbour diggante tuuti ci côté Bambey la xaw a néewal tuuti même Dakar donte Dakar sax am na ay taw yu xaw a yem mais diggante bi nga xam ne dafa sokola moo xaw a néew bu ñu demee ba ci penku bi tamit diggante Bakel Goudiri ba côté Kédougou maanaam ci penku réew mi jàpp tuuti ci frontière malienne foofu tamit taw yu xaw na faa néew li ci des lépp nag dafa weex taw yu xaw a yem la maanaam bu ñu ko méngalee ak nawet bu diggu doomu donc mbokk loolu situation la boo xam ne rek globalement mën nañu taw yi mi ngi commencé ndànk-ndànk xaw naa am doole xaw a yemamaay ci gox-goxaan yu bëri du ko mooy diggante bii ci soowu bi ak diggante penku bale diggante Bakel ak Goudiri donc mbokk loolu la ñu indi loon tey mu situation boo xam mooy situation taw boobu nañ fi ñëwaat ci yeneen bulletin gën koo leeral donc bu leen fàtte dem suñu site yi pour ay information yu ñuy gën a ràññeele ñu ngi leen jox dig daje ba suba ak jàmm wasalaam